mooy woo nit ñi. waaw Ousmane Sonko en général fu mu dem. waaw moom wax na ko sax même dëkk bu fa demee nit ñi foog fekk ko fa te du woo kenn. waaw d'accord loolu d'accord. nit ñi moom ñoo ko yittewoo mais moom nee na man ku ma ragaluma ku ma bàyyi. waaw moom ku nga xam ci discours am depuis des années nga xam ne moom ku ko topp ak ku ko bàyyi xàmmewu leen li mu xam ne mooy ku ko topp ci dëgg ak ku ko topp ci dëgg mais ku ko bàyyi moom xàmmewul loolu parce que moom bu ñëpp keneen bàyyi ko tamit dafay mu nekk ci place bi mu nekk malgré que kenn topp ko bi mu nekk assemblée la gënoon a wér xam. te boobu da doon doxal lim gëm. nit ñi su nekkee nit ñi ko topp su nekkee am nañ gëm-gëm nañ ko topp ci liñ ko gëmee bu nekkee amuñ gëm-gëm ñu seeti leneen mais moom place bi ñu nekk kenn mënu ko cee jëlee. mais léegi sëñ Babacar. waaw bu fekkee dafa waxoon ne par exemple bourse war na noo am gàcce ñuy xool affaire bourse yi di dem ba ma xale yi di manifester ak yooyu. léegi xale boobu jàppoon ne bu nu demee ba ñoom Ousmane Sonko jël lii maanaam problème bourse du fi amaat loola du moom bu ko toogee gis ne lu raw loola amaat na du ko jàppee déception wala dara wane ne ñii lan nu digoon defuñu ko côté boobu laa waxee. xaw ma dégg moom waxut ne waruñu leen jox bourse de waxut loolu de la ma waxoon ne dañ leen war a jox bourse ba léegi ci la nekk daf ne niñ koy laajee nii xam nga ñu ngi ko doon laajee fan yi nii Dakar niñ mel nii nii yaa quelque chose xëy na tey daleen ñu fay ci ñi wala ci naa semaine ak yàlla mënuñu teg seen jaaj bi te jaaj bi yàgg fii dong la ñu mujj mooy teg lépp ci suuf yàgg foofu la ñu mujj loolu la ne kenn du ko laajee loolu ñoom dañoo bëggoon ne coûte que coûte dinañ jot bàyyi wala manifester yi du dakk te ñëpp xam nañ ne waxtaan dong mooy am kenn fay dem wala kilifa woo lañ waxtaan am ñu dellu ci daara mais danoo mujj di leen jox nag ñu ngi leen di fay fi ñu toll naka jekk dañ leen waroon fay mais liñ doon def nii tax ñu fay leen de dañ leen doon fay même daaw fayoon nañ leen mais liñ continué woon nii loolu mënul continuer Ousmane Sonko moom waxtaan waa Macky Sall loolu taxoon na ko dana man kenn du ma teg paaka ci fët na ma kaa ñu waxtaan képp ko yaakaar ne da nga koy chantage ci dara waxoon na ko syndicaliste yi képp koo xamante ni yaakaar nga ne loolu moo tax nga topp ko loolu nga bàyyi ko parce que moom loolu nekku ci lu mbooloo mi bari xam ne wu ko ñett ñu topp dëggam gi la gën a gëm nit ñi ko gëm nit ñi ko topp man ñi moom la àndal mais xam naa ne toujours du ma déglu ci moom lu ma neex parce que xam naa ne dëgg lay doxal ah d'accord waaye parce que démb dégg bi ñu li mu leen wax daf leen wàññi foofu ba wax politicien mos naa tax wàññi ay militants comme ça koo xam ne yaakaar si moom benn dërëm xam nga ne àdduna du neex ba mu jox la benn dërëm politiciens yi nga xamoon dañ la daan jox xaalis ba pare di leen neexal mais kii du la jox dara ba pare te da lay xam loolu mooy idéologie loolu la gëm mais kii nu mu tuddati sëñ Babacar la ngeen bëggoon amagu leen ko ñu ngi nii teg Jomaay mu teg ko fi te mi ngi am problème yu rëy ba léegi dégg nga nee na ñoom am nañ problème kon yëf yi nan lay doxee loolu lépp dëgg la moom wax nañu ko ñëma dëgg gi ñëma dëgg moo tax mu génn bi yàgg nañu problème am na xam nga Jomaay ba tey taxawut nañu problème am na mais Ousmane Sonko waxoon nañu ko bu yàgg ñun loolu moo tax jox ko ñëpp am rek mu génn wax ñu ko mu leer waaye Ousmane waxu leen problème bi fan lan la ak nan la de daa wax problème am na rek ngeen jóg soupçonné Jomaay kan moo soupçonné Jomaay ah ñen nat ci ñuy wax ci ñuy Pastef yi wala ñeneen rek voilà ñi topp Jomaay ñoom ñooy soupçonné Jomaay man Ousmane Sonko lu mu wax rek doyloo naa loolu ba keroog may gis leneen lu ma waxagul leen sama yoon nekku ci man Jomaay du ma ko soupçonné du ma ko wàññi du ma ko xas président laa koy wax dama koy respecté comme ni ñu respecté président mais Ousmane Sonko daal laay déglu lu ma wax loolu laay topp loolu laa gëm loolu laa ko toppee depuis des années moom dëggam bi ku ko ciy mere ku koy mere ku ko ciy bàyyi ku koy bàyyi mais foo nga koy bàyyi boo demee ñëwaat fekkaat ko foofu loolu la gëm loolu la xam nit tamit mënul pratiquer lu mu xamul xool ko doo bi ñuy waxee ak xol bi ñuy waxee nit ñi du leen neexal di jaar ci digg bi di leen xas nga topp bu dégg bëccëg di daw bu dégg bëccëg di ñàkk di sonn di jël sa xaalis di ko jox te saa yoo taxawee da lay wax lu weex xat nga dem ñibbi loolu la gëm loolu moom tayef la wala yéen lu ngeen ko teg loolu nga wax ni daa garaaw nit ku lay topp di ko jox xaalisam mu lay xas di wax dëgg goo xamante ni ba noppi nga topp parce que dëgg mosul neex dëgg du neex mukk nit bu fekkee da ngaa bëgg lu ko neex doo ko wax dëgg mais nit bu fekkee da ngaa bëgg lu ko neex wax dëgg carrément doo ko wax lu ko naqari doo ko wax loo xam ne daf ko neex da koy wax dëgg gi mu xam ne lii moo am dëgg ci boppam moo neexul buñ la ko waxee nag da ngay xool est-ce que dëgg gi ñu wax ki ma ko wax intérêt la wala sama intérêt la bu fekkee yow sa intérêt la nga jàpp ci bu nekkee li mu wax moom intérêt kese la nga bàyyi ko parce que moom nee na man xam ne wu ma ku ma jàpp ak ku ma bàyyi xam ne wu ma ku ma topp ak ku ma topp man li ma xam mooy dëgg gi ma xam moom laay wax toujours. naka jekk noonu la woon discours bi mu tàmbalee ba léegi noonu la. ah yow bi mu tàmbali fekk la yow daal la déglu depuis des années de yow yaa damaa la topp de. waaw dama lay laaj man xam nga man fi mu toll damay laaj rek dama lay laaj rek man. waaw mais yow xam nga gën nga may laaj bi may laaj seen misaal yow yaa ma gën a xam yow ñëpp ni ma ko toppee nga ko toppee xam nga Ousmane Sonko jaar ñëpp xam nga ko man yow yaa naa la
dama laa sopp ndax te ak ni ngay kii dama lay topp si di du tey. damaa woote nii waaye man xoola topp dafay yàgg. sëñ ci yeneen rajo. Babacar yeneen kii booy dem ay émission. Babacar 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 ma ne waaw ma ne. man awma solo samay wax ak samay topp ak nangam man li am solo auditeurs yi ak yow mi am suwaa ne moom yow mooy sa kii yow moom la yow laaj rek man kay awma ci suwaa xam nga man su ma nee nangam la du tax ni ma ko xamee barki démb ne lim doon wax li mu gëm lay wax loolu laa xamee ne ba tey lim gëm lay wax te yow mi xam nga ne lim gëm lay wax ba tey ndax bu gëm doon kon mu jëm doon neexal on va gërëm ñu jëm léegi benn question ñu tàggoo nga ñu ma bàyyi keneen dugg may mun a jëy li mu def démb jël xaalis boo xamante ni ci xaalisu état bi la Sénégal yi yëpp bokk ko mu koy sarwi distribuer waa Pastef ndax loolu yoon la kan moo def loolu may mun a jëy moo def loolu waaw est-ce que c'est suivre nga may mun a jëy bu baax li mu wax xaalis bi mu wax moom lañ joxe waaw lu mu wax dafa am xaalis boo xamante ni disponible la te bi ñu war a jox ko ni disponible moom lañ mujj obligé joxe parce que lii dafa nekk urgent moom lañ mujj joxe pour bu lee ñëwee ñu remboursé waat liñ joxe woon mais waxu dañuy jël xaalis moomu joxe ko de déet dafa wax ne xaalis 5 millions yi ñuy joxe lu état wote la pour ñu war koo joxe nee na moom lim ci jëlaat sax di ko remplir la ñu waroon a jox ñeneen la boo xaalisub jàmbur boo xamante ni ci ñeneen néew doole waroon la jëm mu retourné mu am lu mu ci mottali. xam nga loolu responsable ba tey day dellu si président de la république bu nekkee lu état wote la loolu responsable président de la république la kooku man du ma ko réclamer Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko premier ministre président de la république bu jëlee ne xaalis boobu dañ cee war a jox victime yi loolu responsable am la moom ak foo ko mën a jëlee xaalis boobu loolu moom lañ dénk réew mi am na droit boobu loolu moom sañ-sañam la mais li Ousmane Sonko li fi mu ko amalee ak fi mu laa wax loolu comme koy yi bu ko jaay la Ousmane Sonko moo def loolu wuyu ma Ousmane Sonko kay moo wax ni kii ñëwal leeral te moo jiite ministre bi mooy premier ministre nag mënuñoo doxal waaw mais loolu leer na ko dama la ne liggéey bi fan la tàmbale ak fan la ak lan lañ ci def mais problème xaalis boobu nga wax loolu problème Ousmane Sonko responsable bi problème président de la république la parce que da nga may mën a jëy nee na la bi ñu demee ba xam ne lii nekkatul affaire parti affaire état lañ ko def waaw léegi ma ne kuy premier ministre Ousmane Sonko loolu nan lan mën a defee dara ci état bi loo xam yoonam nekku ci dégg nga waxuma yoonam ne koy décret président moo koy def moo naan lii nii fee lay dugg lii nii mën naa dugg fee lii nii fee la war a dugg dama ne la may mën a jëy xanaa déglu ma ko dama ne la bi ñu demee ba xam ne affaire bi nekkatul affaire parti affaire kii la maanaam lii président moo ci war a dañ koy jëlee ci affaire parti bi léegi dafa lutul loo xam ne parti bi moo koy def parti bi li mu daan def mooy bañ nekkee ci terrain bi di kii ku gaañu ñu yóbbu la ku kii ñu fajale mais bi ñu demee ba toog ci nguur gi léegi état moo ko jël en charge lépp lu ciy dem ci état lay jógee d'accord d'accord merci ñu ngi lay sant bu baax sëñ Babacar jërëjëf merci ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm 77 145 40 40 ñu xaar mbokk yi ci ligne bi salaamaaleykum sëñ Sohaibou allo asalaamaaleykum maaleykum salaam sëñ Sohaibou na nga def Sëriñ Saliou maa ngi lay ziar bu baax. ça va alhamdulilah barikàllah. di leen ziar ci altine jay. d'accord ñu ngi la koy delloo tey dañoo actualité démb bi moo tax ñu def tey émission lan ngay wax tey moo taxoon waaw loolu laa xalaat kay démb Thiès kii naa la ba sonn ma ne xam naa tey di nga def émission. waaw dëgg la waaye xalaat yi fi génn rafet na macha allah analyse yi pertinent am na solo. ay ci bismillah. yow say yow da ngay poser question rek yow ki ngay poser question moo la war a tontu rek. waaw d'accord waaw vraiment. Sëriñ Saliou. waaw. président bu jëlee décret signé ko. waaw. premier ministre mi chef de administration bi da koy contresigné. premier ministre mooy chef du gouvernement ministre yëpp lépp lu ñuy def ci loxoom da koy gis. rawatina sax instant yi jamono ji ñu toll nga xam lépp dañ ko décentralisé ci primature nga xam ni si muy finance ak lépp daanaka premier ministre la ko yor. kon nag bu ñu jël mbir mi rek naan président def na décret président bu defee décret premier ministre day def contresigné bu signé premier ministre day def contresigné. may wax ci étudiants yi. loolu mu leen tontu démb waru leen ko woon a tontu. ndax budget bii nga xamante ni si mooy budget yi jëm ci wàllu universitaire yi. dañ koy woote ci ministre enseignement supérieur.
ren yaa ngi dégg ñu ne budget bi yokku na ba 300 et quelques milliards budget ministère de l'enseignement supérieur nga xamante ni si njàng mu kawe mi la bourse yi dañ koy calculer ba mu mot bii passé ak toll na ci 480 et quelques milliards muy budget universitaire yi seen bourse yeeg lépp dañ ko cee calculer kon nag buñ leen ko fay yaa tënku suuf waaye nekk na loo xam ne lu nu woote la ñu woote ko mu nekk ci biir budget 2025 bii di waaj a jeex. mais ñoom fekk nañ fi xaalisam déet xaalis boobu fekk nañ fi xaalis. am nga budget da ngay xayma li da ngay xam budget bi lu ñuy xayma la. bu ñu ko xaymaa ne budget bi kat nangam la waaye am nañu yaakaar kat nangam lañ war a am. déficit budgétaire loolu la ñuy lebi li nga xam ne si manqué na ci budget bi. mais ñoom nanguwul leen la lebal. déedéet. te nee na da koy am. budget bi lu ciy manqué du bari. budget bi lu ciy manqué du bari ay quelques milliards rek ay 400 milliards 500 mille bërki démb yaa ngi dégg ni bërki démb rek jëlaat nañ yeneen 400 milliards ci sous-région bi. et quelque sax 450 waaw jëlaat nañ ko bërki démb ci àjjuma ji 450 milliards jëlaat nañ ko ñoom kay ñu ngi leb tooyee bari rek waaye ñu ngi leb. wàññi nañ diw gi ak essence bi ak gasoil bi fii. waaw foofu moom waaw cof nañ ci tuuti rek waaw waaye wàññi bi mënoon naa gën a yaatu. ndax fi mu toll nii barilu pétrole bi fi mu toll fi mu toll nii ci 58% $58 war na noo gënoon a mën a wàññi lu jóge woon ci $70 presque $17 wàññeeku ci waroon na noo mën a wàññi lu ëpp loolu. ndax fi mu toll nii gaz beeg lépp dafa baissé wu fi mu toll nii dafa baissé wu ndax prix bi daanaka dafa daanu prix pétrole beeg gaz. daa daanu ci réew mi ci àdduna bi. waaw ci àddina bi 58 lay am la li ci te baril pétrole daana àgg ba 140 sax jar na ko fi 140 jar na ko fi. kon nag fi mu wàcce te daanaka bopp sous réseau bi ñu bari ñi wàññiwaat depuis daaw bareen suuf baril bi day gën di daanu mën na at bi mu daanoog léegi waaye daanu bu mujj bi moom dafa gën a ëpp. kon nag danoo war a góorgóorlu ci étudiants yi waxul leen woon loolu lii dégg naa ko nag mu ciy takkal président ndax moom bu waxee te tuddul président Macky Sall ak du am jàmm ndax nee na président Macky Sall daa bëggoon lu neex étudiants yi ak bañoon coow ak masqué kii moo taxoon mu daan jël alal ji daal leen ko jox. waaw te étudiants yi lu mu bon bokk na ci ñi nga xamante ni fii bu procès bi taxawee ba yegg si fii wala bu yëf yi demee ba yegg si fii bokk nañu ci ndax bu musaan di wuyu ji tribunal lu daan waral la indi coow li danaan day aw buntu université ñoo ko doo fa jaar ndax xam na la fa nekk ci mbooloo boo fa jaaree trouble l'ordre public mën naa am dégg nga mu ne far force dafay jaar bu ko defee étudiants yi ñëw fekk ci ko muy mbooloo mu takk moo xamante ni fii bu nu génne rek musiba am. mais nit ki boo ko wooyee kay ne ko ñëw wuy si ma fu ko neex lay jaar. waa dëgg la waaye nag xam nga renseignements généraux yi moom ku ne xam na leen. waaw dëgg la tey jii yaa ngi dégg étudiants yi ñu ne yaa ngi dégg Serigne Saliou Gueye. journaliste. xam nga dégg ko mu ne barki démb étudiants yi dañ leen infiltré. maanaam da ca am ñoo xam ne fii ñu bokk ci xeex bi li tax xeex bi tar am na ñoo xam ne duñuy étudiant dañoo ñëw bokk ci biir xeex xam nga yaa ngi koy dégg. jët Saliou Gueye man dégguma ko waaw ñoom daa mel ni lu nekk la ñuy xam nu loolu nu mu ko mën a xamee am. journaliste la loolu takk der yee ko waroon a xoolal sunu renseignements généraux yi. waaye xam nga moom moo ko wax man wóoruma ndax man la ma fa gis ay étudiants laa fa gis. Saliou de bari na lu muy wax dama ne bari na lu muy wax sama turandoo de bari na lu muy wax loo xamante nii de kii man la. waaw xoromo na daal mu ngoog daal xoromo na. gis nga Pape Sané mais nekk fee yal na ko yàlla jëlee fa mu nekk waaye man daal bëggoon naa ñu respecté dëgg vraiment di yenn yi surtout lu jëm ci affaire armée ak lu jëm ci loolu waroon nañu di ci noppal nit ñi daal di ca bañ a wax daal. dëgg la de Pape Sané gis ko wax juree ji sox ba ci démb. dëgg yàlla vraiment lii ko ci topp. am nañu ko wet nee nañ loola amut te nee nañ loola amut xoolal ma jooju wax. waaye daal ñoom daal war nañ leen a gën a kii daal dëgg dañu waxante dëgg réew mi tamit ni ñu ko bëggee yore tamit yéen daal da ngeen a bëgg daal yéen a faral ñoom daal lu leen neex wax lu leen neex kii kan loolu. léegi li may mun a def loolu yow lan nga ci gis de comprendre nga fi ñu waxee démb ndax loolu la bëggoon a wax wala man maa juum wala kii doon woote léegi Babacar moo di comprendre. non may mun a jéey li mu wax leer na nañ ñi. prévenir pour 5 milliards pour jox ko. ñi nga xamante ni si nee nañ ñooy détenu yi te man du ma leen tudde détenu yi yàqkat yi laa leen doon tudde man loolu laa leen tudde ñoo doon yàq ñoom ku ne gisoon na ko ndax dañoo ñëw woote mortel combat dan maa bëgg a sànq ñëw leen nar wi di doon dóor di yàq di yor ay kii ñooñ fu ñu jóge nervi yi ñoom ñoo ko indaale wala fan la jóge
nervi doon waaw nanu jàpp nervi yi man xoolal man dama ni ku def déet fu ñu jóge kay comme yow seen son bu nee nga ñoom ñoo doon yàq ma ne nervi yi ñoom it doon nañ yàq fan lañ jóge ci ban kaa la nervi yi ndax doon nañ yàq la wax yàq déedéet doon nañ dóor nit ñi ak a làggal ak yëpp di def yooyu kay dama ne yow d'accord nga ne dama ne yow d'accord nga ne ñi doon yàq ñi ngi jóge Pastef moo tax ma ne leen nervi yi fan lañ jóge comme yow xañ na am nga ci information man xam nga man li ma gis laa mën a kii ba tribunal wax ay nervi la wala du ñuy nervi waaw damaa gisoon ñu yor ay bant yor ay yet nekk ci ginnaaw police yi taxaw yor police yi ñu ànd ak police yi lii laa gis muy ñu ponkal ñoom ñu tuddee leen ay nervi ba nii tey bu maintien de l'ordre amee ba bërki démb bi maintien de l'ordre amee ba maintien de l'ordre amee bërki démb mooy manifester rappel à la l'ordre bi ñu doon bëgg a def le 8 keroog ñu ponkal ñi ngi toog ci ginnaaw topp ci ginnaaw police yi civilu daanaka ñoo doon jàpp nit ñi waaw ñooñu moom mën na noo civilu doon ay policier noonu doon policier yu civilu loolu dina am de waaye nervi yi moom ay nervi leen nga xam ne ñoom moom bokkunu ci armée bi bokkunu ci dara te ña ngi noonu nekkoon ci seeni oto ak ñu jiital leen ak yooyu yëpp yaa ngi dégg kii moom nu mu tuddati Aïssatou Tall Sall nee na ay mbër yu amut combat la xaw ma ak kii ak yooyu lu mu ci doon waxati noonu maître Aïssatou Tall Sall waaw jamono yi ko France mu ne ay nervi mu ne waaw bi ko introsé waaw ci jamono bu yàgg la nag moom ca bu yàgg ba mooy bi xew-xew bi amee rek la mën naa nekk waaw man li ma gis man Pikine nga ma dëkkoon xam nga Ablaye Timbo mooy maire ba xam nga Ablaye Timbo mooy maire bu Pikine ndax yëf yi dafa dajoon kap waaw danoo defu groupe laa la wax de fu nit nekkoon ci Pikine ak diggante Pikine ak Thiaroye danoo def groupe bëgg a songi kër Abdoulaye Timbo bi mu ñëwee Ablaye Timbo xale yu koñ baak ña nga xam si ñoom lay àndal politique ñoom ñëpp génn ku ci nekk yor yat ñu xam ni fii mu fi duggee rayante am ñu wàññeekuwaat ñu defaat ko Ablaye Timbo rawale ay njabootam ak lépp bi mu yoree rawale ay njabootam ci la dem jëli ñi nga xam ne ay mbër lañ lépp juróom fukki mbër teg leen buntu këram songu nan ko du man ñetti yoon bëgg a dugg ci kër gi ñooña riposté yor seen yet ñu dóorante fa sànnante fay xeer riposté yor seen yet gaa yi arrière loolu de gis naa ko bu fekkee loolu lañuy trouvé nervi gis naa ko te ku ci nekkoon ci jamono yooyu ci nguur gi koo ca xam ci mbër yi koo ca xam non mbër yooyu nag moom ràññeewu ma leen moom wax dëgg yàlla ràññeewu ma leen daal xam nga la ku ponkal te du mbër sax day bëri doole rek ñu ne ay mbër lan ndax mbëri danoo bëri lépp fukki junniy mbër ñi ngi ci réew mi daanaka bëri danoo bëri te bëri na ci muy Ablaye Timbo mu Isaaxa Diop taal na du këram taal kër yaayam ba dal leen a rawale moo mujj gi ay mbër la dem jëli ñu naan nervi yi jëli nañ leen ñi indi nañ leen te dañoo bëggoon a yàq seen alal ñu jóg défendre pour défendre seen bopp buñ defee nag bu justice taxaw ne damay atte mbir mi te ñoom xam nañ ni mbir mi du gaaw ndax gis nga mbir bu xeex amee wala histoire am wala guerre am ka sooke mbir ma loola la tax ba mbir ma judd ñooñu ñëpp dañuy bokk ci atte gis nga Rwanda ba fa xeexu Tutsi amee premier ministre ba njëkk a yëkkati kàddoom xam bu mbir mi ne lan ñëpp jóg ñu xeex ak ñii te xeexut ban koy xeelan ko wàcc te xeexut mu daw génn réew ma ba nii atte moom leen njëkk a atte dóor ko ñaar fukki ati kaso moom leen njëkk a dóor ñaar fukki ati kaso gis nga mbir mi lu nu sooke la lu nit ay nit ñëw taxaw sooke la ne dañ maa bëgg a faagaagal génn leen république bi taxaw riposté kon lay leeral mbir mi dëgg moom la waroon a wax dëgg démb muy Ousmane Sonko muy amnistie bi nga xamante ne si dañ koo def nanu ko dindi bu nu ko dindee ñëpp dem wuyu ji man loolu laa d'accord muy APR gi ñu koy jiiñ ak muy APR gi ñu koy jiiñ muy ndax it ñoom APR lañ ko jiiñ ñun ñi APR it ñun ñoom lañ ko jiiñ ndax ñoo fekk république bu ne ñu faagaagal nit alaw li ñi si dëkku Auchan 15 milliards lañ ko yàqal bi nu xayma total ñi ngi ko yàqal 7 milliards bi nu xayma bokkut ak ñi nga xamante ni ci gis nga ko boo demee Pikine lan fa yàq kenn xamul nu mu toll. ñooñu Macky Sall da leen a fay da leen a dédommage. dégguma ko. déggoo waaye nag bi ñuy woote amnistie bi daal ni ñëpp ñu yàqul wala ñu am blessé dinañ leen tam lii dañu wax bi ñuy woote amnistie bi mais Aïssata Tall Sall discours bu mu mujjee discours. boobu moo nekkoon garde des Sceaux ministre de la justice lii la wax. donc moom ba nii tax na ñëpp ku ci am jafe-jafe dinañ la dàpp. merci sëñ Soy bu jërëjëf.
kon nag mbir mi la koy leeral mooy nañu dindi amnistie bi ñëpp dem wuyu ji moom Ousmane Sonko dañ ne ñëpp dem wuyu waaye c'est que ñii leen ko ba ñii moom mënu cee leer moom lii moom dara mënta leen ndax it booy enquête ca jox ko ba ngay commencé doo bàyyi ña nga xamante ni si ñoo sooke mbir ma nga ñëw ñaari forcé nga ni ñooñu ngay enquête loolu amul fenn ci àddina bi boo demoon ba cour pénal international loolu amul d'accord kon nag doon delloo sax xel yi xam ni réew mi ñun ñëpp ko bokk d'accord yàlla noonu yàlla defal jàmm defal ñu ngi lay ziar bu baax jërëjëf sëñ Soy bu jërëjëf merci jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax a baax 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi Soxna Yacine dama bëggoon naa tey mu duggaat ndax discours démb bi moom vraiment man li tax sax ma gën a bëgg mu dugg mooy Soxna Yacine xam nga discours bi démb Ousmane Sonko def na discours français daf ko doon fàtte xam naa li ko ci nit ñi di ko demande moo tax démb de ba xam discours français bi ak discours wolof bi ñoom ñaar même ñoo bokk même soos comme man dégguma français ba xam lu ma ci Yacine liggéeyal ñu jël mbokk mi salaamaaleykum allo sëñ Mbàkke xanaa déggoo ma ay ca 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi képp koo xam bëgg ngaa woote ñu ngi lay xaar incha allah rabbi 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi ay ca 77 145 40 40 ñoo ngi xaar mbokk yi ci téléphone bi 77 maam Thierno ñu ngi lay siyaare bu baax a baax foofu ci France siyaare waaleel nu soxna Bintu siyaareel nu ko bu baax a baax ay ca 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ni bëgg ngaa woote pour indi sa contribution ñu ngi lay xaar wala Seydina bu fekkee kenn ñëwul nga dugalal ma publicité bi incha allah rabbi ñu déglu ko waa Orange defati nan Orange Money def nan jaloora ju rëy joo xamante ni de jàpp naa ne nit ñi moom dinañ ci am mbégte moom tax ñëwaat nañ ci seen manin fexe ba bàyyi nit ñi ak seen kalpe ñoom ñu indi leen kalpe bu woyof boo xamante ni bu kii la Seydina bu fekkee jekk na nga dindil na ko bu fekkee jekkagul ñu bàyyi ba ci kanam publicité incha allah rabbi Orange Money moo indi kalpe boo xamante ni bu am solo la ci askan wi jàpp naa ne askan wi ñoom ñëpp doon nañ xaar loolu ci ki nga xam ne moo di Orange Money ndax ñoom it xam nañ leen ci disponible ak jàppale askan wi fexe ba seeni poos surtout jamono bi mu ñëwee sax dafa baax lool jamono boo xamante ni ñëpp a ngi jàmbat di wax ne réew mi dafa xaw a kii ak yooyu dafa Seydina bu fekkee jàppande na nga kii bu fekkee jàppandul ñu dem jël téléphone kon ba ci kanam 77 145 40 40 ñu jël kii ba noppi kon Seydina soog a ñëw salaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ Salim maa ngi lay ziar. waaw kooku. man la Ibra Thiam. Ibra Dakar ngay wootee da xanaa. maa ngi wootee Kaolack. waa sama Ibra ci Kaolack. maa ngi lay ziar baax. Ibra Italie daa am Ibra Kaolack am. Ibra Thiam Kaolack. maa ngi lay ziar. waaw. yal na état yal na Kaolack neexee ne Italie na Italie neexee Kaolack waaw. xaalis bi bëri amiin barke borom Tuubaa. ay ñu bàyyi la nga indi sa contribution. waaw amiin sëñ Saliou. waaw. na ni ñaan jàmm def jàmm rek. waaw alhamdulilah waaw. ndax Sénégal moom ñun ñoo ko bokk. politique. waaw. jëru saat bakkan. jëru ko billaay jëru ko. wallaahi jëru ko. te jàmm. moo dàq lépp. man de li ma gis démb. démb sama yaram sax dafa daw. wallaahi la sim wallaahi barke Sëriñ Tuubaa ndax bi ma gisee xale yi làggal. ñi damu leen ñi ñàkk ay loxo. ñi ñàkk ngóora. man démb damaa xaw a jooy. bu wér a wér a wér. barke Sëriñ Tuubaa ndax man damaa bëgg dara lu ñaaw bëgg ma ko. de yàlla de. tey bëgguma gis lu ñaaw bëgguma fekk sax fu ñu koy waxee. wallaahi ndeysaan ndeysaan. man suñu borom damaa bind noonu. démb Sëriñ Tuubaa seen démb damaa toll ay xéewal. bu wér sax ñëpp koy. ndax am lu ma naqari. metti na lool ndax politique te politique fii nii ku ci dee yaa perte. politique. ku ci dee yaa perte. du mujj fenn. politique juru soo werante. déedéet. juru werante bi wóor na Sëriñ Tuubaa juru werante. ndax fii nii ñu ngi ciy weranteel. kenn xamuñu si. kenn xamuñu si. kon daanaka buñ ci mënta wax maslaa waxtaan ci lu baax. juru werante juru xulo. te dégg nga léegi suñ son bu muy génn li mu wax dafa wax ne. bi ñuy dem xaw ma kër Timbo xaw ma kan la mais maire boobu. nee na dafa génn waa këram ñëpp indi ay nit
waaw yow daa nga rawale sa njaboot indi njabootu jàmbur waaw sëñ sooy bu diglu naa ko moom politicien la diglu naa ko waaw dama ko diglu sa émission waaw dëgg la moom politicien la moom vraiment moom politicien waaye man duma politicien waaw très bien man xam-xam laay waxee waaye man politique merci beaucoup merci loolu sax waaw ndax man sama xol bi kenn rek ñu nekk mu sëñ Tuubaa macha allah man sama xol bi sëñ Tuubaa dama ci nekk waaye man boo mënta wax lépp luy defarum réew waaw man loolu dama ciy maandu dëgg la wallaay ndeysaan wallaay réew mi dañ ko war a defar waaw àgg nañ ci dañ ko war a defar te wàññi wax ji te wàññi parloo yi amul benn njariñ amu ko de di nga réew mi ku yàlla bind yaa fi toog kenn mënu ci dara ala kulli haal mënu ci dara waaw yaa fi toog réew mi fii dafa ko dafa jot ndax 1960 ba léegi dañuy wax fii ni fii ni gouvernement bu fi jógee beneen toog politique la di nekk ba beneen ñëwaat te am réew du doxee noonu déedéet am réew day doxee noo xam ne fii buñ politique ba kenn gañee danoo wax ñi nga xam ne danoo war a jublu ci liggéey bi te wàññi wax ci waaw dëgg la wallaay ndeysaan waaye bëgg a wax 5 ans yeneen 5 ans nga waxaat comme Sénégal kenn la Sénégal di avancé doy na waar waaye ku jël téléphone affaire par loo ngay wax ñi wax ñëpp xaaj bi dama far waaw dëgg la par ñii ngi faral Sonko ñii ngi faral Macky Sall ñii ngi faral ñeneen waaw dëgg la noonu moom na sax far mënut a ñàkk ndax yàlla ko def ci nit waaye nag bu demee élection ba élection jeex nan dem liggéey xool Sénégal lan moo koy avancé waaw man réew yi ma jot a dama gis néew damay xool réew yi nan avancé waaw dëgg la waaye su doon réew mi de man damay gis saa bu ñu xëyee marché boo dem politique ba am Sonko indi Diomaye indi Macky Sall loolu du mën a doxalum réew président bet mu war a toog gérer réew mi liggéey te wàññi tukki yi ak waaw seen train de vie yi de moom seer na lool 18 mois yow nga dégg fi tolloog ay li ma dégg ci li ñuy wax man na xam a dégg am nit lu fi tolloog ay 176 waaw man daf ci ginnaaw laa déggoon 80 nangam non man li ma dégg ba ki dem waaw dama ne li nga wax ko yanu na maana ndax man bi ma déggee loolu mat na 1 mois bi ma déggee 86 xam nga loolu ci président buy doog a fal nga lu xew nga tukki lu xew nga dem te saa bu avion tàkkee ay millions la indaale wutu million mosuma ko dégg de man xam nga boo ko mënee dégg nga wax ma ko yow man de boo ko mënee dégg yow nga wax ma ko gouvernement bi man awma ca xarit awma ca man moom toujours damay déglu journal lu bari damay déglu information moom d'accord information moom li ma ca raw lu bari moo ne am na yoon wun waxoon ni xaw ma fexe nan ba indaale fi xaalis na Ousmane Sonko yoonam mu mujj yi noonu Sonko daal bu mu demee Italie dafa def kii de bon bi mooy bi nekkee 450 milliards yi waaw boobu mooy bi demee Italie bi mu demee kii Arabie Saoudi dig nañ ko ay milliards waaye suñu président bi ne wax dëgg yàlla moom moo ngi dem di ñëw waaye mosuguma dégg moom ñu indi na nangam moom waaye songo ci ndigalam la ma ne songo ci ndigalam lay demee Diomaye songo waaw songo nangu naa loolu waaye gis nga nan xool réew mi li koy doxal d'accord réew mi xool nan gëm suñu réew mi bu ko gëmee réew mi xam ne réew mi li fi yàlla def réew mi mën naa dox waaye gis nga fii am réew mi mënut a dox ci ay lépp d'accord merci waaw jërëjëf kon jërëjëf sëñ Ibra jërëjëf merci ñu ngi koy sant bu baax macha allah jërëjëf sëñ Ibra Kaolack ñu ngi nuyu waa Kaolack ñëpp nag ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare moom it ñu ngi koy dellu di ko siyaare waxte yàlla waxtu nekk day woote di indi xalaatam rawatina xalaatam sax moom ñu gën ko reconnaître ndax xalaat bu farul lu dul dafa faral dëgg ak di faral réew mi kooku vraiment am na ñoo xam ne nag seen xalaat bépp moom vraiment mi ngi jëm ci faral diw sàngam faral personnel sàngam faral diw sàngam loolu moom Seyna sunu publicité bi jekkagul bu jekkee ñu dugal ko waaye balaa jekk boobu ñu fàttali ne Serigne Khalid ibnu borom Daaru Muxti joxe nañu seen addiye ñoom waa Daaru Muxti mi ngi toll ci 463 millions jox nañ ko Sëñ Muntaxa tey indi ko Sëñ Basiru waa kay publicité baa ngi noonu ñu déglu ko
macha allah jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mbokk yi xasida yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul yi ngeen di dégg ak jërëjëfe Serigne Touba nii la Orange Money doore caravane bu am solo bi nga xam ne nii dina ko amal ay bés yi yëpp ci dëkk bu sell bi di Touba te door ko tey ci alxames ji 4 fan ci weeru décembre. Orange Money fas yéene ñëw fekk si leen ci seeni kër ci seeni bërëbu liggéeykaay fas yéene dajeek yéen ci mbeddu dëkk bu sell bi ngir lan indil leen produit bu yees tax buy tax ngeen gën a mën a jëfandikoo seen kalpe bi nga xam ne mooy àndandoo bi wóor di seen kalpe Orange Money. mën ngeen cee jënd di ci jaay di ci fay facture ak abonnement te amul benn frais. mën nga cee yónnee xaalis te amul benn frais. kon daal Orange Money dina ñëw fekk si leen ci seeni kër dajeek yéen ci mbedd dëkk bu sell bi waaye fekk leen ci marché yi rawatina marché Ocass ngir baaxe leen produit yu am maanaa yi nga xam ne da ngeen gën a mën a jëfandikoo seen kalpe Orange Money te du ngeen ci fay dara mbokk yi. ñi amagul compte Orange Money ndawal Orange Money yaa ngi nii dañu leen ko ubbil te du ngeen ci fay dara yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëngu ci wàllu jënd ak jaay te ku ne Touba xam ne ay champion lañ ci wàllu jënd ak jaay. ba ci yow miy jaay café yow taximan bi yow commerçant bi ndawal Orange Money yaa ngi nii indil la produit bu am solo nga xam ne dootoo topp kenn ci weccit kenn dootu la topp ci weccit ak it doo jaay ba ngoon mu wadd wala ñu jël ko. code QR marchand yi dañ la koy scanner nga am ko di ci jënd di ci jaay di ci fay te it nag duñu jël benn dërëm ci sa kalpe Orange Money xam ngeen ne lii nag moo tax caravane bi ak ndaw yu góor ak yu jigéen yu sawar yi ñëw ngir gaaral leen ko ngir ngeen gën a mën a jëfandikoo seen kalpe Orange Money di àndandoo bi gën a wóor. Orange Money kalpe bi la féetee fépp. ay ca kalpe Orange mi ngi noonu kalpe Orange Money kalpe boo xam ne doo fay dara Orange dikkaat ak promotion bu am solo boo xamante ni jàpp nañ ne dellusiwaat nañ ci biir askan wi ni nga xam ne ni askan wi namme woon moo tax ñu indil leen loolu. ay ca kon ñu dellusiwaat ci suñu plateau 77 145 40 40 77 145 40 40 mooy émission bi démb jàpp naa ne déglu nañ discours bi nga xam ne amoon na Grand Théâtre am na ñu bari ñu wax ne dugg nu sax ñoom ci biir sëñ son bi daa mel day dellusiwaat de sëñ son bu allo. waaw maa dellusiwaat rek. waaw ay ca bismillah mbaa am nga kalpe Orange Money. ah waaw Orange Money kay fii ak fépp am na fa dëgg yàlla. ok ñoom moom seeni mbir moom dafa wóor moom macha allah te jooni la. ah ñoom de partenaire lan ci Tanim TV nag léegi moom. waaw sponsor yi gën a ñëw rek xam ne émission bi moom émission bu am solo bu ñëpp di bàyyi xel la. incha allah ndeysaan. waaw man bëri na ñu may woo naan ma ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. dëgg la wallaay ndeysaan. waaw kon nag na sponsor yi ñëw ñu gën koo dundal xam ni li njariñ rek moo fiy génne. incha allah rabbi incha allah. waaw li ma tax a dellusiwaat rek. maanaam ñu ne ma man politicien laa. waaw loolu lan la adressé de. yàlla seet na ni oo ma sax carte APR far. réunion politique musuma caa toog réunion politique laa wax de musuma caa toog. waaye loolu nag suñu son bi teewul a nekk politicien de loolu ñu bari boo xooloon ñi topp. nit ñi amuñu carte parti ba sax. kon kay ñun ñëpp kon kay moom muy wax sax ñun ñëpp ay politicien la ndax ku ci nekk am nga ko foofar. kon de loolu la loolu la. wax jee fi nekk rek moom mi wax sax am na fu mu far moom dégg nga ko ni mu jiyee voyage su Diomaye te président dafa war di voyager. loolu c'est normal. léegi Sonko la jox bopp bàyyi Diomaye ñoom fi mu kon ñoom ay politiciens la ñun ñëpp ay politiciens la. moom waxul loolu dafa wax ne. xañ na bi Diomaye dalee dem ba léegi déggagul fu mu dikk ñu ne indaale ne nangami milliard ko te songo bi mu demee man Arabie Saoudite ak dem fa Italie wax nañ ne limu nangam ci xaalis ñëw indi nañ ko loolu am naa luñ fa lancé daal xaw ma loolu la bëgg a wax yaakaar naa. xam nga xaalis du loo xam ne si dañ koy jot ci wulis di ko indi. duñ fa mënti signé ay accord lay doon. ñu koy def ay appel naan app sànq bu jotee dinañ investir nangam. investir di ñu yombalal leen ñu ñëw du dañuy duy xaalis di ko def ci avion yi di ko indi. loolu yàgg nañ leen ko wax ci jamonoy président Macky Sall. Bassirou Diomaye Faye du fu muy dem rek day war a gorgore ay xaalis day signé convention. di signé ay loo xamante ni ci partenariat la. bu ko defee ñooñu mën nañu yombalal leen ñu mën a ñëw mën a investir réew mi mën a jur dara. loolu la ab réew di doxee
waaye tukki yi muy tukki yëpp tukki yu am njariñ la am na njariñ moom président ndax waaw avion président mais sëñ sooy bu ñoom fi réew mi toll seen train de vie bi war nañ ko wàññi nag de même bu du tukki it xam nga tukki jëlal ay ministre boo demee ñoom ñëpp nga jox leen nu mu tuddati seen nu mu tuddati nu mu koy tuddee sax xam nga Ousmane Sonko nga doon wax naa per Dioum ak yooyu waaw loolu daanaka ñoom jomaay dañuy ànd ak train de vie de l'état moom waaw wax dëgg yàlla train de vie de l'état naa ne bu ñu ñëwee ak ñu doon ŋàññi nguur gi fi nekkoon waaw di leen wax seen oto yu bakkaneeg seen oto yu rafet yeeg ñetti oto la ñu topp juróomi oto Dame Mbodj saa yu ñëw Touba lu ëpp ñetti 4x4 ak yi fi comme dinañ ko topp te directeur général Dame Mbodj benn salaire yi nan ko wàññi Dame Mbodj benn salaire yi nan ko wàññi salaire yi moom bari na ndax parce que tey li tax fu nga baal ma sooy bu lu mel ne RTS gii ñu jëlee Racine Talla lam daan fayee ko ña fa nekk ñeneen loolu la Pape Alé di fayee ko te loolu ko nag oto boo xamante ni si tubaarkàlla ku ne gis na démb Ousmane Sonko oto bi mu wàcce oto bi ñëpp moom lañ xëy tey di coow Ousmane kay moom waxuma oto bi ma ne baal ma dogaat la ma ne baal ma Ousmane moom ginnaaw soldam jëlut soldam deful dara man kay xaalisam fu mu jëlee xaalis jaaxal na ñëpp moom te nee na amul caisse noire waaw te ba noppi caisse noire bi ku ko fi waxati am na ko mu tëj la ba noppi tamit yorul soldu de soldam da koo bàyyee joxe nii te it waaye nag am na ay soppe nag am na soppe yu man ci moom lu ne moom am na soppe yu man ci moom lu ne waaye dani keroog ba ñuy dem site bote ba nu fay dem dani ñàkk xaalis a tax mënut a dem ci chinothérapie yi nga xam ne si ñooy maasi nit ñi looloo ko tax mu dem foofa ñàkk xaalis ndax salaire u député am da koo jëloon di ko maye loolu la waxoon maye ko ba fa kon nag tey jii bu ne tey day jël salaire am di ko maye mën na ko ba tey mën naa ne waaye nag bu ne amul fond politique moom loola wax ju yàqu la loolu ci boppam bu ko gëmloo Sénégalais yi loolu amul premier ministre am na fond politique président assemblée nationale am na ko président yi am nañ ko ak yeneen fonds souverain yu ci bari nga gis ko Diomaye yaa ngi dégg bi mu ñëwee bi mu koy layalaat te loolu la woon gis naa faj naa ñoo xam ne bu ma leen fajul woon musiba dal leen te ay mag ay kilifa xam nga wax na ko fi waaw loolu da wax na ko de looloo ko taxaw rek waaye nag dafa dem ba politiciens yi yàqu ko di ko jël di ko jox seen i militants politiciens yi loolu ñuy dundee di ko jox seen i militants yi gën di yokku ku nekk ab parti au pouvoir loolu ngay bëgg di jël di def loolu nag muy tradition boo am ñoom bu ñu ñëwee dañ ko fii di ñoom nag tey dañ koo gën a saxal dañ ko continuer lii la waral coow lu bari lépp lii képp la bu ñu renoncé woon seen lu bari intérêt yi yëpp ñu renoncé wu ci nit jëllaat nañu lépp delloo ko ci biir askan bi waaw baax na waaye nag takkuñu seen biir bëgg a takkaloo nit ñi seen biir 1% ñu yokk ko ci ay situations kii yoo xamante ni si foo loo jëm ñu taxé la 1% foo dugg 1% foo dugg ci lépp léegi 1% ba jaaykatu café Touba ñu ne leen dégg leen fay juróom benn weer yu ne 18000 muy bés bu ne bàyyikatu café dina fay nguur gi ñaar fukki dërëm xam nga loolu tamit tamit nag réew mi tamit buñ ko waxut tamit danaan ko joxo ñun duñu politique c'est danaan suivre nag damaa bëgg politique nag dama koy suivre ci àddina bi tey la xew benn boo ma kon politique yow la xew Mali noonu damay topp actualité internationale moo tax nag ma saf sàpp ci politique ndax dama ko bëgg waaye nag milité ma ci benn parti yàlla nag bëggloo na ma président waaw président Macky Sall yàlla ma ko bëggloo mu def intérêt général waaye musuma cee lekk ñaar fukki dërëm kenn mënut a taxaw ñu sooy bu ba may politique nangam ak nangam muy Ablaye Timbo sunu maire muy Issakha Diop sunu maire Pikine Est dañu waaye nag bokkuma ci benn parti bokkuma APR jënduma fa carte bokk naa nag seeni groupe xamante naa ak ñoom di wax ci jindi bëgg mu ñëwaat 2029 ba nu joxaat ko réew mi xaar mbokk yi 77 145 40 40 soxna Yacine ay 77 145 démb nag li xew Sénégal triste na de man ba léegi damay tëdd sax di ko xalaat la illa ñi nga gis leen sëñ bi benn tànk lan yor ñi yor benn loxo bi dagg ñi seeni bët dem seet benn bët bi dem ñi seen bopp ñi jële ci lu mel ni dépression la xaw ñàkk seen xel ñi jële fa ay kii seet maire bi nekk ci député yi sax boo ko xoolee da ngay xam ne rek ndeysaan sonnoon na ci kaso bi lool dëgg-dëgg maire bu kii bi moo tax kaso kenn waru koo yéene kenn ak lii xewoon mel ni ñun leen doon xeexal loolu daal kenn xamul lu mu doon dafa mel ne nekkuñu Sénégalais ñu jël mbokk mi salaamaaleykum. waaleykum salaam Cheikh Saliou. waaw. man de maa ngi te laa mos a woote ba ma xam léegi maa ngi ci juróom-ñaar fukki at de. tey daal laa mos a woote. sëñ Sam. waaw. ana yaa ngi Amérique. maa ngi Amérique dëkk bi ñëw Atlanta. Atlanta nga nekk waaw wax nga dëgg ndeysaan.
sooy bu dee moom fa tabaaraka Aba Mariana moom tur tel la lool def neeru fulti seede waaye de xam nga mbir mi lu nit ñi li xaw may leen waaw maa nit fu mu waxee rek doonte ku mën a doon bu fekkee wax nga li seen borom xel yi waaw xam nga suñu borom da ngay dégg ne yaawulul baa man borom xel yi laay wax waaw loolu da lay waxal waaw mu ne suñu borom buy wax ne yaawulul borom xel laay wax am na foo xam ne mu ne afalaa taaqiluun wala afalaa yaqiluun waaye li nit ñi bàyyiwul xel mooy leen nit saa yu defee lu noonu nga di ko layal waaw ak ku mën a doon nga di ko layal yow waaw da ngay am ci bàkkaar ba waaw d'accord wallaay wax nga dëgg waaw da ngay am ci bàkkaar ba waaw dëgg waaw yow da doo jotee dara nit ko waaye da nga ko xam rek waaye def na ak tooñ nga di ko layal am nga ci bàkkaar ba xam nga Sëñ Tuubaa yaa ngi dégg ci misaal yi mu ne képp koy rey nii sax ku ko jaay gànnaar comme ci rey gi ne bokk am nga ci bàkkaar ba waaw wallaay ndeysaan waaw ñu bëri ñu xam loolu te njiitu réew bu mu mën a doon ku jiite am réew ku mu mën a doon li Abdoulaye waxoon rek yaa gaaraan yaa maanaam ruuy nit yëpp yaa ko war a aar ku ñu rey ku ne yaa ko war a toppatoo yow mi nga xam ne yaa njiit bi wallaay ndeysaan ko xaaree nga toppatoo nga kooku la jàpp ko ku mu mën a doon ndax benn bakkan bu dee suñu borom da ko fooral benn bakkan dafa foor yuntu sa wax na ko teg na loxo ci kaaba gi ci ajoom gu mujj laal nañ ñu rey maanaam ma lor benn julit ba maanaam ñu defar kaaba gi mu yàq ko ci defar kaaba gi mu yàq ko ba mu ñetti yoon moo gën a mu lor benn julit bu gëm yàlla hurmatul mu'minina ak julit dafa am doole benn deret bu tuuru rek te xappatoo woo ko ba xam kan loola rek li ci ne ci bàkkaar xamatoo ka koy def nag wala te yaakaaral def nga koy aar ba tey yow am nga bàkkaar comme moom waaw loolu nit ñi bàyyi xel loolu de fii maanaam bëri na jullit dafa am lu ko tënk boo gis suñu borom mooy dëgg xam nga li sooy wax maanaam far aayu li bon xam nga yontu mooy mu ne ku far aayu waaye ku dee ci farloo sa war a ngay dem ku dee ci parparlo mooy nga gis dëgg nga layal ko nga xam ne lii du dëgg nga layal ko kii def na lu noonu nga layal ko loolu moo bëri nag ci ñi àddu di wax waaw doo accepté dëgg gi nga layal dëgg gi andi ko andi leen mag ñi bu njëkk borom lu mat 40 ans ci ginnaaw suñ daa àttee ci penc bi da ngay dégg maa juum de maa ngi jéggulu waaye léegi doomu aadama bu juum bu mën doon da ko aw lay waaw aw lay wu rëy sax maa juum maa ngi jéggulu da ma ngi da ko wax waaye léegi dootoo ko dégg fenn ci àdduna déedéet waaw maanaam da ko aw lay loolu nag mandargam naa fekk la waaw wallaay àdduna fii li fi jar ànd ku mu mën a doon mu ñu Sonko Macky ku mu mën a doon nga mu wóor na lii lu dëgg nga layal ko nga nuuru ci ba noppi di ko yow layal am nga ci bàkkaar boobu la mu def lu fi jar abut wallaay ndeysaan ñu wax lekk ba rek ñu wombi la nga ni bat dëgg la de wallaay mooy problème bi de da ngay kii nit maanaam nit saa yu waxee ak ku mën doon da ngay xam ne kii maanaam li may wax ku jub la maanaam yow mii xam nga ko ku la woo ku ne xam nga ne li mu wax yow magam li mu nga da nga naan on rek la Ablaye Mbaye waxoon rek la banque suñu tànk yi banque xel yi déedéet wallaay ndeysaan rawatina nag mu kàllaf waaye lu fi jar maanaam lu fi jar àddina bi ànd nit ba dëgg ñëw nga di ko nëpp di ko wutal aw lay lu ko jar yow ci bàkkaar bi nga yenu suñu borom nee na wa maa xalaqa samaawaati wal ard wa maa baynahumaa illaa bil haqq sama asamaan si ak sama suuf si ci dëgg laa ko taxawal ak lépp lu ci diggante bi ci dëgg la nekk ku ne ci dëgg moom dafa mel ni yàlla mooy yàlla yow la ànd suñu tubaab waxaat ci nax ju alxaqu saabitun wa amal baatu inaa fa saayiqu wa saayiqu lu mun a dëgg mooy lii sax ba faw aw kàttil boo ko tabaxoon ba mu dem balaa alxames dana mujj wi saaroo benn musta am waaw firnde ji ana tey buur yi daan faral Sëñ Tuubaa ak ñëpp ana ñu ak seen waa ana Sëñ Tuubaa tey ak njabootam nu mu tasaaroo ak li mu doon woote nu mu tasaaroo dëgg mooy ana tey nu mu tasaaroo ak njaboot fatwaarkalla dëgg mooy li lu fi ja àddina jaay sa àddina fii jëndee ko jaay maanaam jaay sa alaaxa jëndee ko àddina du ko fi jar amul billaay benn bakkan bu dee ku jiitaree ku mën a doon yow la ko suñu borom laaj ëllëg ak ku mën a doon ndax yaa yor armée yaa yor poste yaa yor yëpp ku mën a doon ñoom de jàpp naa ne ku yàlla jox doole ku ne nga taxaw bëgg na sa askan ëllëg yàlla dana teg yàllaa ko wax ku taxaw ku yàlla jox doole daa fa teg ci sa kaw jox la doole nga taxaw bëgg aw nit aw nit ji jaay leen doole ci loolu ak dëgg ak ku mën a doon ak ku ànd yow ëllëg dana ko lay ak borom bi wallaay ndeysaan maa ngi siyaar bu baax nag man maa ngi dama daan siyaar rek macha allah lii de bu muy gëjëti yow ginnaaw kii bi sa kii la moom sa télé la xaw ma sa site la lu mu doon rek waaye yaa ko moom jërëjëf kàddu yi am na solo lool tabaarakallah tey sama mbokk taalibe nga man nag maa ngi imam laa nekkoon fii ci Amérique dëkk bi ñoo Atlanta lu mat
yan te quelque année damaa ñibbi Sénégal nag dama fi ñëw rek ñaari am ay rendez-vous yooyu. waaw ndeysaan ndeysaan. démb maa ngi gis Modou Mbacke jóge ci seen dëkk ba tool ya Modou jàmbaar la kat sëñ bi. sëñ Modou Mbacke waaw xam nga bàyyi ma ko bàyyi. baykat la de. waaw baykat la waaye dafa jaar de ba fa ne mooy jàmbaar doon ci taal. donc sëñ Modou jàmbaar ak kii ak dégg naa wax. waaw loolu jàmbaar de daal wala moom keroog bëkk bi ci guddi xam nga ne mën a kar bàyyi faam. léegi kar sëñ Modou. dafay woon lu bëri. Modou daa baax man mi dañuy wax day jokkoo ak man lu bari Modou daa baax. jërëjëf sëñ Sam jërëjëf. moo mag tuuti nag moo mag tuuti waaye. moo la féete mag ko nekk. ndeysaan moo mag tuuti. man maa ngi ci man ma saa bàyyi man suñu maali baas mi nga gaa yi 1955 man na fi la am bàyyi man ndeysaan maa gën a nekk ci doom yi góor maa fi gën a nekk ndeysaan jërëjëf sëñ Sam baax na bàyyi fi Moudou Ba suñu histoire moo nekkoon ñetti xalifa saa bàyyi mooy nekkoon troisième xalifa bi ndeysaan jërëjëf merci jërëjëf den ko dégg incha allah jërëjëf sëñ Sam jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax a baax sëñ Sam si doomu sëñ Malick Basel si Malick ak sëñ Malick ku mbokkalati waaye ndeysaan sëñ Malick fàtte naa ko ja def de sëñ Malick Basel si wala ku amoon ikma la nag ku amoon ikma amoon xam-xam doon ku kii am na lu ma neex ci ñoom lool sax ndeysaan mas na noo dem gànnaar jébbalu ji ci sëriñ bi moom mi bàyyam wax nañ ne bin jébbaloo ba noppi daan na ko jébbalu nañ ci yow àddina alaaxira jébbal la suñ lépp ba mu des suñu ngor sëñ ne lu ngeen ci jublu ñu ne ko lii ñu la wax lépp nag suñu alal jeeg suñu kii yëpp pour ñu mën koo sàmm mooy dañuy téye suñu ngor waaye buñ jébbale waale suñu ngor duñ mën a sàmm suñu kàddu lu am solo la ay ca 77 145 40 40 77 145 40 40 sëy naa doonu wanaat ci démb yi doonu ko wanaat rek image yi wala dara ci kiiwu Ousmane Sonko bi démb amoon ñoom may mun a jéeg nit ñeeg ndeysaan démb li doon fomp ci rangooñ Ousmane Sonko nag dëgg la def man démb jàppoon naa dina jooy mbooloo mi ni mu kiyee noonu ak ni mu bareeg ni mu triste ak yooyu yëpp sëñ bi ndeysaan ku jël kàddu gën a confirmé jàpp goo ko jàpp ak téye goo ko téye ndeysaan ànd ak loolu lépp man daal am naa góor dëgg la man daal jaaxal na ma li mu daj lépp yi tamit ci procès bi fenn foo ma sa gis mu moo tax mu doon wax mbokkam moom naa ko yambar dëgg mooy boo kiyee rek daal di jooy ku mu waxati woon sax Seydina kan la Ousmane Sonko doon naa yambar day gaaw a jooy day kii xam naa man ma demoon ensemble xanaa ñaari minutes yu jot ma jooy rek ndax man bu nit dee jooy sax man ku mu waxoon Pape Djibril la naa la ci bëgg a jublu woon de Pape Djibril xam naa li Anta Babacar waxoon de léegi daa mel ni leer na waxoon na ne jomaay du songo du jomaay léegi nag mbir yi leer na bu kenn waxati jomaay songoy jomaay nag songo nag waroon naa wut weneen tur ginnaaw moo waxoon songo mooy jomaay mooy songo léegi nee na problème am na kon kay na soppi yëf yi léegi ñu ne jomaay wala ñu ne président wala aasay jomaay boog waaye songoy jomaay moom loolu jubatul moom loolu moom ku ko wax da ngaa wax ji nga wax rek waaye fond ba moom waxoo ko kon Ousmane jomaay songo jomaay wala jomaay Mimi wala jomaay 2029 daa mel loolu la lay xeeñ de jomaay daa mel ni jomaay 29 lay xeeñ jomaay mooy 29 songo mooy 20 moom itam 29 réew mi nag vraiment réew daa diis de réew expérience baax na ci ak mage baax na ci xam nga expérience mënta passé ak mage nga fekke nangam loolu ku ko xeeb ci expérience xamoo ko nit du expérience du jàng rek intellectuel du jàng mais fekke yàgg a fekke loolu ak ñàkk yàgg a dox loolu expérience boobu moom feek jaaroo ci nit mën la koo jàngal moo tax réew mi vraiment fi ñu toll manque expérience gi moom lu nit xamade xam ne expérience manque expérience moom am na ak ngone moom am na ci ba ci waxin wi da ciy feeñ ba ci jëfin wi da ciy feeñ xam naa am na lu leen sëñ Mbàkke Njaay waxoon nee na leen bis bu ngeen dof loo yéen ba perte pouvoir bi wala ba réussiru leen ko réew mi dootu na fi falati gone te dëgg-dëgg waroon nañ koo kii xam nga dëgg-dëgg réew tubaab yi jàpp ne gone yi ndaw falu fa engagé dem kii loolu day fekk rek doo kii mais
gone gu ndaw ci Sénégal nii ba noppi tamit kilifa diini yi nga xam ne sëñ bi dañoo waroon a jaxasoog ñoom jege leen lool jege leen wut ñu leen jege daanaa lu ko gën ci réew mi baax amul. xam nga sëñ bi dëkk Thiénaba sëñ Assane Seck wax na fi wax ju réussir joo xamante ni ju am sol nee na Senghor ñii ngeen di tëj ci kaso bi bu leen fexe mer kilifa du dox ci mer te yaa ngi dégg Ousmane Sonko ne problème am na kon ñaari kilifa yu meroo la te ku ci nekk yaa ngi yor doole maanaam xam nan ku néew doole ba noppi mer kooku mën ngaa tëdd nelaw mais ku néew doole ku am doole ba noppi mer bu amul yërmande sëñ bi lu ne woon naa xew. Jomaay dooleem bari na lool Ousmane Sonko dooleem bari na lool ci kanamu askan li ci am solo nag ñoom ñëpp biñ leen di jox doole dañ leen a joxoon ngir ñu yërëm askan wi bu dee yàllaa jox Ousmane Sonko doole wala moo jox Jomaay doole dana ko yërëmal bu dee Ousmane Sonko la jox doole dana ko yërëmal man daal dëgg baatu démbam bi ñun du ma neexal kenn du ma wuti kenn du ma kii bëgg jàmm du tax waxin yooyu waxin wi dafa diis waxin yu diis waxin mën naa doon dëgg ba noppi diis te jàpp naa ne Ousmane Sonko xale yi liñ daj ci moom ak liñ ci kii xam nga xaalis boobu muy wax noonu fi mu toll bu ko génnee balaa gën a am lu ko metti rek ci la xaalis bi génn bu génnee ban séddale ko ba ñu bari taxaw ne amunu boobaa lay xam ne séddale maanaam problème yëf yi du xaalis réglé problème yi xaalis mënta réglé problème yëpp de ñu jël mbokk mi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi na nga def waay. sant yàlla bu baax sant Tanhim. waaw Tanhim waaw. maa ngi en direct de. yow yaa ngi en direct de noo tudd fooy wootee. Moustapha Guèye la Touba Zero wax limul xabir waaye maa ngi lay woote tey fii ci Yëmbal ci Ndakaaru. Yëmbal. waaw ayca sëñ Moustapha. ginnaaw bu ma la siyaaree nii la. waaw ñu ngi la koy delloo. fa tabarakallah xam nga Alioune Dia. waaw bu mbëllëxee. mbëllëxee waaw borom mbaxana mee kaala gi. yaa na. waaw. bi mi nga xamante ni nee na mi ngi doon bëgg a wut réew mi maanaam bëgg a candidat am ci pour bëgg a nekk président Sénégal. waaw. mais dafa ñëw ci sëñ Saliou tàggu ko. waaw. sëñ Saliou na ko dënn mu njaag mu ne ko réew mi de moom dalul réewum xale. moom dalul réewum xale loolu moo tax. nee na loolu moo tax ma tegaat sama candidat ci suuf. waaye maa ngi koy soog di comprendre nag tey. waaw dëgg la walaay ndeysaan. ne nekk du réewum xale. du réewum xale. loolu xam nga du réewum xale. du réewum xale vraiment du réewum xale. xam nga Ousmane li muy def. maanaam mënu koo bañ a def. ndax su fekkee ay nit dañ laa wut si. te loo def rek ñoom neex na leen. loo def neex na leen. te amoo kilifa gu laan la déet. kooku moom sëñ bi loo deful rek da nga ca àggul wala ndimbalal yàlla moo ca laxasu waaye kon mën nga ko def ndax boobaa yow kenn du la mën a téye li ñuy wax kenn du la mën a téye. déedéet kenn ko mënatul a téye. dëgg la wallaay ndeysaan. ndax mbooloo xale yu la wut si la loo wax ñu ne mu ko àndal ñu ne kooku baax na kooku baaxul ñu ne kooku baaxul. loo wax ñu ne waaw loo wax ñu boo nee diw baax na ñu ne diw baax na boo nee diw baaxul ñu ne diw baaxul. loo leen wax ci nit du gëm ko boo leen diw sàcc ñu ne sàcc la. waaw loolu la wax ñu nit di kooku bu fekkante ni amul ku ko naan déet kenn du ko mën a téye ndax ab président daal bi mënu koo téye. ab sëriñ waxale ko kenn mënu koo téye. kooku nag boo la ndimbal kooku moom wax dëgg yàlla koy loolu itam réew mi ciy gaañu rek. réew mi moo ciy gaañu rek. moo ciy ànd ki jafe-jafe ba tax na fi mu ne nii réew mi lépp a ngi taxaw lu mel ne que entreprise yi. ñu ci bare ngi am xam nga Abdoulaye Sylla. waaw bu magal Masane Diop ni mu daan mel foofu. ndeysaan wax naa ko ren ñun koy daa am sunu yoon moom fii la daan gaare matériel yi sax matériel yi ñoom ci sunu koñ bi la ko daan gaare. jeex na maanaam am na benn bedd bu ndaw bu nekk fii boo xamante ni tëli bi sëñ Sidi Moxtaar jëm fële ca mbaar ya mais da ko daan dressé ba tëli bi daanaka oto yëpp mën na ne fi lañ daan teggi ak ba ca waaw vraiment dëgg ndax gis nga ko màggal gi weesu. déedéet ñëwul xaaj sa ñëw ñëwul ak entreprise yu bare ñëwul yu bari sax entreprise yu bare fi loolu ñu ngi gaare ñii ñu ngi ci 7 mois ñu ngi ci 8 mois ñu ngi ci 10 mois yoo xam ne fay ñu seen i emploi loolu état bi la amal xaalis te dara warul ko dudul waxinam yooyu nga xam ne moom lay wax nga xam ne moom dafay dund na faaliwu ma kenn boo ko doxee ci banque mondiale mu ñëw ñu téye seen alal
duñ ne la duñ xam nga ñoom duñ ñëw dañoo wax ne diplomatie la ñu wax duñ wax ne la ñëw ne la duñ la jox. waaw dañuy dem rek. waaye dañ lay teg loo xam ne nii xam ne loo ko def. bu ko defee buñ demee ba ñu waxee wax ba ñu jubóowu leen bu ko defee bu ñu dellu bu ñu déclaré dañuy déclaré diplomatie la ñu wax. waaw daanaka tuutee tey jubóo xam naa ne buñ jël si waatee wala nangam di def noonu rek parce que ñaari at lu jege ñaari at nii loolu rek la ñuy wax. jërëm waaye daañu ko jubóo daañu nang loolu wax diplomatie la. waaw waaye moom naruñu leen a jox. déedéet naruñu leen a jox wala du léegi kon. te loolu lépp wax jooju moo ko ni det cassé ba léegi kenn xamul li det cassé boo ko yaa ngi koy fay loolu kenn xamul lu mu doon kenn mënu ko imaginer. ba tax na daal waxam yooyu nga xam ne moom lay wax nga xam ne nu mu ko yëgee noonu la koy waxee fu mu koy yëgee nu mu ko sentir noonu la koy waxee. loolu la bari na lu mu yàqal réew mi. bu ko defee nag. day xëcc ci président mu di ko jox loo xam ni yeewu ko te loolu état Sénégal moo ko dul nangu. bu ko président bëggoon def sax état bi moo ko dul nangu. état bi waaw dëgg la état bi bañ du nangu loolu. li nga xam ne président bu bëggoon a dem fenn tey bu andiloo protocole du dem. waaw ngay boole du dem. protocole mooy xool ba xam dana dem wala du mën naa dem wala mu dem. waaw dëgg la. bu ko bëggoon yox loolu président réew mi moo ko dul nangu mooy ak loi yi moo ko dul nangu. Ousmane kay li ñu koy ñaanal moom ndimbalal yàlla daal ba lépp lu muy def daal yàlla na ci ndimbalal yàlla ànd ak xalaat ndax yàlla lu ne mën na ko sañ na ko mën na ko daanaka loolu rek la ñu bari di ko wax sañ nga ko mën nga ko boo ko defee dara du la ci fekk moom sax yenn saa yi mu dëbb dara mokkul sax ñi journaliste yi ak ñennat ñi suñ classe gi ñoo koy dëbbal ba mu àgg lii la bëggoon a wax te mbir réew du doxe noonu li nga wax dégg daal bu ñu dee conclure daal réew Sénégal loolu ko waxoon ne sëñ bi ko waxoon ne réew mi du réewum xale te man jàpp naa ne man mii ba ma koy waxit bi may wax nii di wax xaw ma ne woon sax wax ji am na waaye gis nga xam nga démb mi ngi woote journée des martyrs yi waaw waaye defe naa ne martyrs yi lañ ca am moom bëriwut déedéet la ci ëpp ca wax ja moom ci boppam rek la jëm waaw dëgg la vraiment boo ko seetee kon journée boobu moom du tuddi nañ ko martyrs yi waaye martyrs yi tax ko woon a jóg am na lu mu bëggoon a déclaration bu mu bëggoon a def jaaree ko foofu waaw léegi nag kañ la ñuy yeewu nag noonu ñun ñi jël suñuy doom jël suñuy bakkan di ko def ci loolu te du jariñ dara nga ñu ngi ko defal tey ñu ngi nii fàttale daa nekk buñ bëggee wax seen déclaration politique ñooñu la ñuy jëlee waa tegaat leen waa léegi yow doo ci am adduna doo ci am àllaxira ban njariñ la am. d'accord merci sëñ Moussa Wade jërëjëf waay wasalaamaaleykum jërëjëf wax ji leer na jërëjëf merci jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax a baax 77 145 40 40 ku am xalaat ni moom mën ngaa def ni mu def jaar ci 77 145 40 40 bu ko defee bu bëggee wax sa xalaat nga wax ci niñ ko baaxoo rek ci yar ak teggin ak discipline boo xam te ni dana tax nit ñi mën a jëriñoo wax ji ay ci 77 145 40 40 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi Soxna Yacine duggal rek yow it conclure rek ñu daal di tëj incha allah tey moom dañ laa soxla Seyna wala sa tante boog ne ko mu dugg boog Seyna ngi bind de bindal foofu boog boo bindee Soxna Yacine gis la ne ko duggal démb kaabu rëy amoon Sénégal da xam nga martyr yi démb yaakaar naa ne ñi seen xol wala fi woyof ñëpp jooy nañ man moom démb ku ne woon Ousmane Sonko dama noon Ousmane Sonko dina jooy bu jooyee nag ñëpp ay jooyandoo moom xam nga Ousmane Sonko mu jooy ci béréb nii waaye daal xam naa ne yàlla may na ko ndax ñu jël kii salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi na nga def waaye. sëñ bi na nga def. maa ngi sant noo tudd fooy woote. man maa ngi tudd Mohamed Ka maa ngi woote Waala Barak. Waala Bara. Waala Barak. waaw foo ngay wootee. waaw foofu fan la ban région la waalo nga wax. waalo région de Fulo. région Saint-Louis. département Ross Béthio arrondissement Dagana. foofu xaw na sori de. sori na kay sori na nga def. ñoo ngi sant bu baax waaw ñang na nga def waaye ñang sant baax waaw toujours nag dama lay siiware bu baax a baax. ndeysaan wallaay dama lay siiware bu baax. parce que gis nga réew mi. waaw. dafa manqué mag yu mel na yéen. dëgg la wallaay ndeysaan. parce que mag. gis nga wax.
wax li muy defar dafa bari mais li muy yàq dafa bari de. waaw c'est vrai dëgg la. loolu moo tax wax bu rafetee rek. lépp rafet. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. wax bu rafetee rek lépp jag. dëgg la wallaay ndeysaan. wax bu rafetee lépp baax. bu baaxee lépp baax. dëgg la wallaay ndeysaan wallaay xam nga ne boo gisoon suñu maam Abdoul Aziz. bu étudiant yi daawoon yëngal. bu waxee benn kaddu rek ñoom yëpp ñu teg ci suuf. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. xam nga ne du doole du kii de mais wax garab la. waaw. jamono bi nag toll na ci ba nga xam ne. tabaarakallahu nit yi dañuy yéemu lool parce que yow li lay ittee rek nga yàq sa moroom. wallaay ndeysaan wallaay nga toogee sa moroom lu nga xam ne wala nga koy sosal si lu nga xam ne dara nekkul wóor na la yow mi koy wax du dégg. ki koy déglu xam na ne du dégg. waaw loolu bu nekkee kii ci réew boobu fu mu jëm. waaw vraiment. réew mi war nañu ko seetaat de sëriñ bi. réew mi yéeme na de. yéeme na lool yéeme na lool. wax bi yéeme na de. wax bi yéeme na de sëriñ bi. yéeme na lool vraiment yéeme na. wax bi yéeme na de. yéeme na lool Laurent. tabaarakallahu wax bi yéeme na de. mais nag gis nga waa ji boobu génn léegi. li mu wax Aliou Dia. waaw. li ko Serigne Salif waxoon. waaw. loolooy dëgg. waaw dëgg la wala. réew bi du réew kale. waaw déedéet du réew kale de. Sénégal du réew kale. déedéet. xam nga Sénégal du kale. Sénégal mag la. mag la. Pël am na dafa am pël lu mu wax. mu ne suudu jinne wanaa fiji du sukaat. mu ne néegu jinne du fookaay kale. wallaay ndeysaan dëgg de. néegu jinne. waaw du fookaay kale. Sénégal du pour kale de. Sénégal pour mag la. maa ngi lay sant nag bu baax a baax ñang maa ngi lay topp toujours. wallaay ndeysaan jërëjëf. ñu ngi lay siiwal toujours ñun ci ñu nekk nii. fàttali ma tur bi. Mohamed Ka di wootee. Mohamed Ka chef du village Médina Fulbe. Chef du village nga. waaw chef du village Médina Fulbe. macha allah yal na yàlla defal jàmm bu baax. tabaarakallah ñang tabaarakallah kontaan nañu lool wax bi rafet na dal na. jërëjëf merci jërëjëf. wax boobu moo baax ci réew mi boobu la ñu war a suukat ci réew mi. wallaay ndeysaan. gis nga lii doon Cheikh Tidiane Al Maktoum li mu doon wax réew mi nañu ko sang. nan ko sang jot na de. jot na de. fi toll lay jot sëkk. waaye nit yi nañu rafetal waaye. nañu rafetal dëgg la wallaay ndeysaan. nañu rafetal. wallaay ndeysaan. tabaarakallah jërëjëf merci jërëjëf Mohamed jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. tabaarakallah macha allah moom it waxam ji rafet na lool rafet na ju rafet la ju baax ma nga ca peggu réew mi fi mu toll yenn saa yi nit ñi dañuy jàpp ne réew mi ki nekk Touba Sénégal rek daanaka Dakar ak Touba ak yooyu ñooy réew mi wala Kaolack wala nag fekk na am na ñu nekk ca fu sore di dund ci réew mi di dund sax ay mettit duñ am ndox duñ am courant duñ am yoon duñ am hôpital duñ am dara nga gis ñu nekk fii di wàcc di toj di def nangam ñoom ndeysaan bu amoon dara rek lu tuuti rek sëñ bi daanaka mën cee muñ sax ñoom waaye yow nag nga ne faaw lépp mooy baax état bi moo lay defal lépp loolu it mënul nekk ñëpp wax naa léegi état bi na wàññi